Salam alaikum Senegal, salam alaikum diaspora. Bindir kullu bay ñi ngi siyar. Ñi ngi siyar ñepp di len bal wak di len balak. Di siyar sunu bay bu bax bo bay bu karamu. Di la ñaanal nga yag fi te wër. Di siyar kullu kuy bëggé roubé ñi ngi len siyar. Balu na len ak yeen ñepp bal len mak. Waye gaay tay dama ñew pour ñu waxtane ben anecdote. Mais quelle catastrophe. Mais xol réew mi ñu nekk moy Senegal lu neex way def. Xolal buñ démé bañ ñu wara aar ñoo ñoo ni assassiné dinu écraser dinu mankon dinu teron tot mais bu ñëk ba lan la ñu doy alkat moy vie ci suñu sécurité mais bo démé bo indi violence ci sécurité bi té xolal té ñom dañu profiter gis nga nit du profiter ci doolé bu ko yalla may gis nga nit seen pouvoir yi ngeen di profiter da nga gis sax police arrêté la ci kaw tali bi di la jaay doolé té ba paré jiji arrêté non xol ni ni arrêté. Parce que vous êtes basé sur les policiers. Les policiers sont là, des fois vous êtes aimé. Comme nous, nous sommes là. Parce que nous sommes là. Quel est le motif? Vous dites que vous êtes là. Qu'est-ce que les policiers? Moi, je suis la sécurité mondiale des Africains, des personnes qui vivent dans cette terre. Il faut nous sécuriser, mais pas nous écraser. Vous savez qui nous fait? Magasin Djambo, pharmacie Djambo. Pharmacien, vous savez qu'il y a un crédit légal. Toc de pharmacie. Yow nga warona basé ci pharmacien bi lim la wax né la duma ko jaay sans ordonnance yow nga waron ko wax dir jeuf loloy deug nga ni ko da ngay jaay sans quelle corruption yow lolou gënal jeun yow li madu abdorok la han yow da nga andul ak sa sago wala da nga ñew pour use dorok wala lan la moy wax nga woté nit ñi ñew makkañ doomu jambour bi te mu nekk ci deug han ragal len yalla police yi da na wara xol ñi def te du yow rek yalla la wer mo dox les camarades cassé son mur pour amulon dëkk bi da ngay ni wer di fa tek ci souf mais xam nga nit xolal ñeppay yam nit la rek nit bu bañé ko wakki des fois mu neubatu sos bo amulon caméra bi du ngeen ko nangu mais yalla len wer yow rek ka feñ mais ni koy def bari na bayi len sen garade yi ngeen di imposer nit ñi di len jaay doole bayi len garade pouvoir yi ngeen di profiter té xolal Sénégal ñi nek ci parti au pouvoir yépp dañu jël sen pouvoir yi diko xex ak nit ñi ñun lañuy assassiner ñun lañuy ray ñun lañuy mais pharmacien bi nga xamantene day jang 8 ans pour am diplôme pharmacie koku yow mi nga procureur xoma commissaire au pouvoir ay diplôme nga ñoo diko jaay doole bëgg ko mais lolu c'est une catastrophe yamba di ngeen japp sax am na ñu ne yamba di du ngeen koy japp jaayat ko balen lolu yeen lañu yaakar pour ngeen défarone dëkk benen bi ci top moy ministre de la l'élevage ministre de l'élevage yow lay dessi nek bi zuru tabaski xar amul ñu jaay moté ba nga xamanteni amul sax ay xour ñukoy jaay da 70000 moté bu amul xour lo xamni goor lam digel te xour nu mo amé importance tabaski xalé yi bay nañ la xour ndax ren ken la xour ndax moté yi ngeen jaay amul xour mais lool la yow do ministre de la l'élevage ministre de écrasement nga parce que yow xam nga la won def ministre ñoo yor walax jani ñu tuddu mbalax jani service d'hygiène wa salam